94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Ngaaka Blindé Ngaaka sa clip bi de nel bi moom sunu culture la moom nel bi voilà cool ko gi tamit jël na sunu culture waaye ay image wax la bëtu waa ji nga fëq moom lan nga ci jublu loolu sénégalais yee koy laaj nag voilà bari na yu baree bari yoo xam ne ni mi ngi ci biir loolu moom yaakaar naa war ngaa toog dikkote ko maanaam indi ci ay leeral pour ñu mën a xamante bi àdduna bi dafa toll foo xam ne nii boo nekkee ci réew moo xam ne dañoo gëm ay réalité dañoo gëm seen culture dañoo bëgg a baax voilà am yoo xam ne dañ koy gis mu nekk ci biir société bi te xale yi dañuy màgg te yaakaar naa ne yow moom ab influenceur nga waaw ab influenceur nga moom ci côté bi nga doon yaa ci féete kaw voilà xam nga nag jamono day dox voilà am na ñu fi nekkoon ñoo xam ni ñoo la féete woon kaw waaye fi mu toll nii classe bi maanaam bu ñu xoolee classe rapport yi ci Sénégal fi mu toll nii bu ñu waxalee yàlla rek xam ne yaa nekk ci kaw waaye nag nekk ci kaw du tax ngay tourner façon clip yoo xam ne nii ñun xamuñu ko ndax yaakaar naa ne clip moom wala image moom day wax faq nga bëtu waa ji yaa ngi xool benn côté di regarder ci benn côté boo xam ne maanaam am na yu baree bari yoo xam ne ni voilà nit ñi daal bari na loo xam ne daal seetlu nañ ko ci biir clip bi voilà amaana daal bu dee nel bi moom sunu culture la moom wax dëgg yàlla watum nel bu dee tamit mu yére yi am na lu ci jël sunu culture waaye fëq bëtu waa ji ak image boobu noonu ak xale yi voilà bi nga yoree paaka bi teg ko ci nelu waa ji bi ngay fëq bëtam nag voilà foofu moom dañoo dagg foofu vraiment macha allah kii monté foofu moom jàmbaar la waaye bët bi gars yi bu ñu dawalee seen moyen rek danañ xam ne da nga fëq bëtu waa ji waaw waa ji bi mu jógee gis nañ bët bi léegi nag image boobu noonu loo ci jublu ci voilà loolu dañ la koy laaj. voilà comme artiste nga te lépp loo def rek xam nga ko waaye dañoo bëgg nag maanaam artistes yi bu ñu joué te lu mel nii ba lu ñuy mën a am classe dëgg ñu toog nag leen lu ci nekk image bu ci nekk ñu toog wax lan mooy jubluwaay bi bu fekkoon loolu la moom dina neex trop voilà dina neex lool voilà xam nga yéen maanaam influenceur moom waratuñ koo bàyyi rek voilà muy doxalee nu ko neex yàlla boo yegg fenn fi nag. voilà dafa am foo xam boo fa tolloo waratuñ laa bàyyi nag tamit voilà parce que yow moomatoo sa bopp nit ñee la moom parce que nit ñee lay topp tamit nit ñi tamit ñoo la may doole li ngay def mën nga ko lool waaye image yi moom sénégalais yaa ngi ci ngunum du dal maanaam sénégalais yaa ngi laaj naaw Ngaaka moom lu mu bëgg a indi fii lan lay wax fii image am yi bari na ñoo xam ne nag voilà kenn ku nekk nañ ko gisee voilà mais daal en tout cas daal ñun moom dañ lay laaj image yi bari na yu ci bëree bëri yoo xam mu ngi ci biir voilà bët bu faq beeg ak yeneen yu bari yoo xam daal mi ngi ci biir boo ko mënee leeral daal nga génn leeral ñu ko.